santal yàlla bu baax a baax di julli Yonent bi santal yàlla bu baax a baax di julli Yonent bi di sant sama Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké di sant njabootu Serigne Touba yëpp di sant njabootu Serigne Touba yëpp di sant njabootu Serigne Fallou yëpp maa ngi sant bu baax a baax rawatina waa Pikine maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax fu ma sant commencé ak fu mu tàmbalee ko maa ngi santaat waa Pikine bu baax a baax gis naa taxaw bi ma taxaw gis naa jàppale bi ma jàppale maa ngi santaat waa Pikine bu baax a baax a baax a baax. est-ce que Ama Baldé am na droit échec ñaari yoon ci bis bu mag bis boo xamante ni waa Pikine dañ ko soxla rawatina écurie Falaye Baldé. waaw lu ñu waroon nekk yëpp nekk na si lu ñu waroon def yëpp def nañ ko comprendre dañu ñaan yàlla bu am ndam yàlla bu moom ndam yàlla bu ko joxe dañu ñaan yàlla ànd ak ñun comprendre waaw am na loo ko. mais mën nañ xam Ama naka la préparé combat bi parce que combat bi bu mu desee une semaine ñu ci bëri duñ dégg ay rumeur Ama ba tey dafa ànd ak blessure loolu Ama Baldé ban leeral. ñu nekkoon suñu ruxu di liggéey lu ñu war a liggéey lépp comprendre ñu ñaan yàlla xam nañ ñun naxuñu suñu bopp lu ñu war a nekk yëpp ñu ngi bu dee bopp Sénégal rek dañ koy comprendre noonu àdduna ak loolu ànd. est-ce que xam nga ni musuma gis ku daan Gris Bordeaux ci ay secondes wala ku daan Gris Bordeaux ci minute te dama dégg Ama Baldé mu ne saa bu arbitre génne sama diggante ak Gris Bordeaux li ma daan def rek laay def du ma bàyyi sama yoon. non loolu gëm. est-ce que xam nga ni boo daanee Gris Bordeaux ci minute wala ci seconde def lu ko def ko lu ko mbër mës ta def. waaw maa ngi est-ce que loolu dina yomb ci Ama Baldé. maa ngi ñaan yàlla ma ko yàlla may maa ngi koy sàkku yàlla suñu borom mu defal ma ko xam naa ne am nañ gëm-gëm bi am nañ kàttan bi am nañ jom bi am nañ gëm-gëm bi dañuy ñaan yàlla moo tax. Gris Bordeaux nee na pied droit bi ngay teg daf ko arrangé trop. waaw ñun ñaan ndax saa boo ko indee dina xeex ak yow dana la dum. waaye dama ne ñun ñaan ñëpp la arrangé daf ma arrangé ko comprendre ku ko gën a ñeme rek ak ku ko gën a mën rek nañ attaqué. dégg naa la keroog nga naan ko man damay teg pied gauche damay teg pied droit lan nga ci. non dama ko bëgg a xamal damay teg pied gauche damay teg pied droit waaye pied droit laay teg parce que pied droit boobu mu may teg moo ma arrangé man comprendre moo ma arrangé mun naa bëre pied gauche mun naa bëre pied droit waaye pied droit laay teg incha allah. Gris Bordeaux bu jàppee nga jàpp. ah bu jàppee nga jàpp. waaw bu jàppee ma jàpp xeexee ma xeex bu bëree ñu bëri. loolu daf mel ni forum la de. waaye nag lu mu def arrangé na ma bis ba bu xeexee arrangé na ma bu bëree arrangé na ma bu jàppee arrangé na ma. Ama maa ngi lay ziare. maa ngi lay ziare bu baax di la baal àq bu baax a baax di la ñaanal jàmm mu mel ni sa adversaire Gris Bordeaux yow boo xoolee ci sa carrière dugg yi nga dugg Pikine yi nga dugg Fass yëpp ñàkkoo ci benn moom dugg yi mu dugg Pikine benn la ci ñàkk maanaam Eumeu Sène moo ko fi daal am na fi ay ndam yu kawe kawe mais ci jàkkaarloo yi dama seetlu mu ne la maa la ëpp doole Gris Bordeaux bu jàkkaarloo ko yow ne la moo la ëpp doole loolu yow bi nga ko dégg mu wax la ko nu mu la def ak loo ko ciy tontu. non moo ma ëpp doole moo ma ëpp doole fuuf Gris Bordeaux moo ma ëpp doole. Ama nangul naa ko. lu tax nga ko koy nangul. bon parce que moo ko wax. nangul naa ko moo ma ëpp doole. yow gëm nga la muy wax kon. gëm naa ko kañ moo ma ëpp doole foofu. ah waaw. maanaam Fass mosoo faa ñàkk combat. nga ñëw fa tey daan nga fa ñetti mbër ba tey ngay bëri tête de file bi loolu tamit tey kon motivation bi lan lay doon écrit boo xam ne mosoo faa ñàkk tey nga bëre ba yegg ca kenn ca kaw. waaw dañuy dem rek kon ni ñu ko doon defee rek comprendre dem jàpp ko daan ko ñëw jox ko waa Pikine comprendre am na loo xam ne sax mënul nekk. waaw dem jàpp daan dem indi ko waa Pikine mu neexee yàlla. incha allah am ay nitu Pikine yu ma jël léegi ñu ne Ama Baldé duñ ko baal ci combat bi parce que yaa leen digoon roi des arènes te ñoom ne nañ combat bi taxu leen a jóg ñoom roi des arènes nga leen digoon te dag leen koy indil. dama woo sama interview ne leen Pikine li ñu war a def yëpp def nañ ko. waaw laajuma leen dara sasuma leen dara bu ñu amee jot nga ñëw stade lu ñu war a def man maa koy def lu ñu waroon def si man yëpp def nañ ma gunge nañ ma dooleel nañ ma kàttanal nañ ma man maa des man Ama Baldé. mais Ama Gris Bordeaux combat bi c'est le combat de sa carrière combat bi dafa tëj jeexal Ama Baldé moo ko mën a génne ci làmb waaye Ama Baldé moo ko mën a dugalaat ci làmb moo tax combat bi daf ko jaral lu ne teg fa jeexal. waaw Ama Baldé xam naa lii carrière ma ne nee la dégguma sax loo wax. déggoo li ma la wax déggoo li ma la wax non ma ne Ama Baldé Gris Bordeaux combat bi c'est le combat de sa carrière combat bi dafa teg jeexal parce que combat bi daf ko jaral lu ne combat bu mën a am combat bi moo ko ci gënal parce que combat bi moo koy dugalaat ci lamb moo koy génnewaat ci lamb lan ngay wax ci loolu. man mii xale bu ndaw nag Gris Bordeaux lu mu war a lekk yëpp lekk. ndeysaan Eumeu Sène a ngi noonu. si làmb am na lu nekk si làmb man mii nga xam ne defaguma dara si làmb moom bu ma gënee fonk kereem rek kon man dama ñàkk jom
xam nga lu ma la. waaw kon am na yoo xam ne jarul wax. lu si gën a boobu ba dimanche soreetul. maa ngi lay nuyu. ma lay fay. ñu gis combat nga wàññi maas mu mel ne Ama Baldé bu doon gis kon sa diggante ak Malick Niang tey Ama boobu la ñu gis tey. waaw kon lu ma la wax rek damaa joxe sama bopp rek maa ngi gërëm sama mag si wàll bu baax a baax di gërëm ku mel sama xarit Maalo Seras ak sa boo yi nekk ci giri bi ak ko supporté maa leen sant bu baax a baax xam naa lu ma teg xam naa lu ma teg dañuy ñaan yàlla suturaal ba bis keneen ko am question Babacar Lamine déedéet jeexagul combat mën naa gaaw Ama combat bi mën naa gaaw combat mun na gaaw mun na yéex lu mu laaj rek yow ban moo la ci dàq lan ngay wax supporters yi lan ngay wax supporters waaw dañuy sant waa Pikine bu baax a baax dañuy sant waa Pikine bu baax a baax di sant ku su mel ni sama mag ma seen gis naa nu mu taxawoo sa bis bu baax a baax ku su mel ni sama frère boo ñaa maa ko ñaan yàlla na ko suñu borom defal jàmm ku su mel ni Sokh gis naa mu taxaw ku su mel ni Prince comprendre ku su mel ni Ndiaga Boston xam na ku su mel ni Soto Pikine yëpp sama waa équipe ñoom Valdo maa leen gërëm ñoom ku su mel ni Naar Sogas gis naa ko ngeer bu sab gis naa ko waa Pikine ñëpp mbër yu Pikine yëpp maa leen di gërëm bu baax a baax di gërëm nag supporter maa ngi Afia maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di gërëm nag sama mafia bu baax a baax naan waa Pikine bu neexee yàlla nañ ma xaar maa ngi ñëw jox leen ndam bu neexee yàlla incha allah